ye neen dafa coono mbaa kenn yebu leen am ngeen jàmm ah waa naka suba si naka seen dugg daa mi ngi dalaxa neen def mbaa kenn yebu leen léegi waa ji borom ŋaam yi borom boobu rëy bii kii nii kii kan la kii lan la ci yëf yi man damay gis boobu ba léegi gaa yi ngi koy publier rek boobu ba léegi ñu ngi koy publier ci site yi layam foo tourné seen ko nelam bii mel ni lu mu toj ay nen waaw moom mooy kan moom lan la ci yëf yi maanaam yëfi Sonko yi moom lan la ci ah damay gis fu ñu publier rek bind DG di am DG la tudd ah bàyyi DG na nga def ak coono mbaa ngeen yebu la am nga jàmm ah waa bàyyi DG yow yëfi moom loo ci yëfi Ousmane Sonko yii maanaam loo ci bàyyi DG say ngaam yëf yi loo ci ah sa bopp bu rëy bii minute bu ne ma gis publication boo xamante ne da nga ci naan tàññ nag di layam yi xaw ma nel bi da nga ciy diwlin xaw ma bër dagg nga ci def léegi yow yëf yi lan nga ci affaire yi fii yeeg yooyu da nga cee bokk wala qu'est-ce qui se passe ah yow ban poste nga gérer ci match bi yow excentre nga latéral wala lan nga ak yow bàyyi DG yow fan nga toj bàyyi DG yow luy sa problème man jëfi coowal Ousmane Sonko li ma ci gën a neex mooy dëgg la metti na mais coow li xaw na fee baax ndax tous les souris ginax yépp commencé feeñ ginax yi daan kecet jamonoy laay ba léegi ginax yi daan kecet yépp ña ngay layam di feeñ benn par benn da ciy baax ñun askanu Sénégal ñu am luñ xam ndax heure añ la de waaye après añ aussi añ la ndax leer na yépp après dina leer yàlla baax na naa def ak coono léegi daal bàyyi DG yëf yi bu fekkee da nga cee laal si lëf xoolal fexe cee rocc sa loxo nag man li ma xamut mooy damaa comprendre ban poste nga gérer loo yor ak layam bu dee yaa yor fii si joxe ko bu dee yaa war a dugal Ousmane Sonko ci liste bi loolu moom c'est déjà fait layam mi nag talax-laxi lajj waaw jëm pale kenn duñu ko yàqal de sunu bakkan bi lan teg ci Baye Sonko voilà sunu bakkan bi lañ ci teg parce que Baye Sonko ñun dañ ko investir bu ma nee investir nag du ci alal du ci koom-koom ci xol mu doon yaakaaru réew mi nag tey ak ëllëg du nangu benn bojo génn naan day tilimal Baye Ousmane na nga def ak coono Baye DG loolu daal xam ko bu baax dinaa la sëqatal na nga def ak coono Baye DG xul ma lii rek comme bu rëy bi man xaw ma lu muy def ci yëf yi ak ban poste la ci gérer man daal li ma gën a mit nag ci yëf yi mooy damaa xamul loo gérer yow Baye DG na nga def ak coono DG mbaa kenn yebu la léegi daal yëfi Ousmane yi bu fekkee da nga cee taqa ruccul sa loxo dégg nga waaw bu fekkee yaay dugale ci liste yi bisimilah bu fekkee yaay joxe fii si nagaaw waaw leneen nag loo wax yaa ngi tooñ te jullit du tooñ na nga def ak coono Baye DG Baye DG nag sa nel rëy na nag Baye DG ku la wat lii moom du tëndeuse Baye DG lii du tëndeuse yàlla xam nañ du tëndeuse nag waxa rek lii du tëndeuse de lii du tëndeuse yow loxo la wat loxo ki la wat néeg na Baye DG ki la wat soxor na Baye DG ki la wat amul yërmande Baye DG ba pare xaw ma diwlin la ci diw xaw ma beurre dagg xaw ma fromage Baye DG sa nel bi waaye Baye DG mi lu ma ko bëgg a wax Baye DG sa nel bi nag lii mel ni xot Baye DG guddal fan jërëjëf na nga def ak coono mbaa am nga jàmm Almademba sabar nga jandaya ande kuilal that sky wilal sama dombe abeng ngok cey abe sama waji so ñewé baax cey wol ma abe yaay abi Ndour na nga def ak coono Ndour mbaa ngeen yebu la Baye abi mbaa yaa ngi am jàmm ana xale yi mbaa ñu ngi jàmm guddal fan Baye abi Ndour mbaa kenn yebu la Baye abi yaay abi ma naan Baye maa xal la bakkan bi mokk gisee dama koy jaawale góor quoi yaay abi Ndour léegi yaay abi yow mbaa feebaru soj sonul la ay feebaru soj ak yooyu soj mbaa doy soj abi Ndour est-ce que xam nga ne yow foo sojee say baqata mën naa inondé këru lumbu
pour muy leer yow feebaru soj moom waxal médecin yi ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ndax yii paxi bakkan moom fu mu xellee feebarum soj non boobu kër moom yàlla xam na ni kenn du fa des naa def ak coono waa léegi sinap bi moom sinap bu gàcce la wala sinap bu je m'en fous wala lan moo xew famille bi daa ma ni lëfa ngi ci de naa def ak coono man Viviane li coow li bari ba dama ko déggul mu wax te yow yaay abi moom boobu ba léegi yaa ngi nii di layamee ka sinap sa paxi bakkan yi fexeel lu ko wàññi voilà feebaru soj nag bu fekkee bariwul lum lay dal góorgóorlu ci ba bum la dal ndax sa paxi bakkan yii bis boo sojee sa bakkan yi xelli di nga créer inondation ci réew mi te nekkuñu ci nawet day leer naa def ak coono ndóor mbaa kenn yabu la sa layam gi ci réseau yi daal danga ko war a bàyyi ndax ñun dañ laa talut waxoon naa la ko ci vidéo bu njëkk ba taluñu la abi Ndour taluñu la ñun dañoo nekk ci mission sunu mission bi képp ku ñu ko nar a yàqal rek dan la naan nii actualité Sénégal benn actualité moo fi am jàppal Ousmane bàyyil Ali Sène jàppal Ousmane wa zairan bàyyil Ali Sène wa baati man man réew mi xaw ma kañ lañ koy jaay jënd ci palaatu supp rek jox Baye Amadou ba mu faj tooyam mii mooy tournée bi métti na torop waay masa coono neen def ak coono mbaa ngeen yabu leen patriote yi focus de képp ku ñu ko nar a xañ rek ñu raje ko voilà képp ku ñu nar a xañ focus yi rek nan ko raje neen def ak coono ëxlu sénégalais guddu leen fan liggéey bi rafet na macha allah la ma leen waxoon rek de xam nga fu ma ne ba taya Ousmane Sonko ba pale 2024 man 2024 pale laay naane fonde xanaa patriote yéen da ngeen óoróo leen ma xanaa nag du ngeen ma xañ loolu man jënd naa sama fonde ba pare jënd suukar jënd soow waaw fas yéene layami nag kuddu gi damay bàyyi ba ne salaamaaleykum biir pale sunu yaay jox ma kuddu ma layami nag ay waaye ndaw Samba ana jamanka ak Xadi jamanka togg fonde buy layami ñu lekk ko biir pale ngeen ni reef noonu di xalaat biir pale ren ñoo ko moom de déwén pale ñooy borom voilà focus rek képp ku ñu ko nar a xañ nag loo ci dégg ngir yàlla ak yonent bi Baye Juge na nga def ak coono lii bëggoon naa la ko wax Baye Juge yow maanaam Baye Juge yow réseaux sociaux yi kañ nga ciy génn yow Baye Juge xanaa yow fooy jëlee connexion Baye Juge na nga def ak coono Baye Juge yow réseaux sociaux yi yow Baye procureur di ngeen cee mënta génn di xëy di suivre nit ñi ku wax ngeen layami daan ni wéy renvoie-moi cette gosse Baye Juge lan la Baye Juge yéen seen téléphone yàlla na bloqué yàlla na seen téléphone yàlla na seen téléphone yi bloqué Baye Juge yàlla na ngeen xëy rek seen téléphone yi bloqué lànk bañ a tàkk Baye Juge ak Baye Prok daal moom xoolal ci internet bi la ne di layami ku ne na nga def maa nga fi mu ni wooy convoque-moi cette gosse na ngeen def ak coono bàyyi leen yooyu réseaux sociaux yi génn leen ci yéen bàyyi leen ba am client man xanaa réew mi daa amatul ay problème réew mi xanaa amatul problème monsieur le juge yow nga war a yow toogal tribunal rek gars yi dinañ ñëw yow bàyyi procureur mi toog leen tribunal gars yi dinañ ñëw ñaam problème dinañ ñëw woote da ngeen di bàyyi rek man bàyyi procureur mi xaw ma kan moo ko jox ndombal tànk woote rek waaye war nañ koo dindi moom sa piis yi war nañ koo rocc lii moom war nañ koo xoolaat voté waat beneen loi boo xamante ne procureur du woo kenn yow procureur man ngaa woote trop sa téléphone yal na bloqué yal na nga xëy sa téléphone yi ni la désolé wala batterie bi wàcc yal na nga natt batterie bi wàcc dal ba vidéo boo cliqué bala moo lire batterie ba wàcc bàyyi procureur na nga def am nga jàmm Baye Juge bàyyi leen gëstu bi waaye fii Sénégal la de boo lijjantee rek waaw yaa ko gën a xam as góor kenn du ko topp ba mu sës yéen ñii bàyyi leen ko ñun waxkat yi moom na ngeen def ak coono nday tooñ rek dañuy mbalag rek waaye di ngeen dem de mbalag gi pale moom 2024 moom xëree borom na ngeen def bu Amadou Ba naree doon président Sénégal 2024 man xëri ma dem pale doon président nag layami nag naan samay fondé voilà fondé ren jii moom 2024 moom fondé yi moom dimbali leen ñu ci rek comme da ngeen a doon président war a togg yàpp wu neex lekk war a lekk yu neex bëgg a dëkk ci naan fondé di xaw ma lan la Baye Macky Sall na nga def ak coono mbaa kenn yabu la fondé bi ngay naan wàññi ko wàññil fondé wi sa yaram wii naturelul Baye Macky Ali Sène lan la Ali Sène sa yaram wii fexeel muy naturel nag bàyyil fondé bu bari bi baaxut waaye déedéet waay xam naa ne Ali Sène moom
Ali Sène bis bu ngeen yëgee ne convoqué na xëri moom man xawma ban avocat moo may layal am na waa ji ko waxoon ci commentaire waaye naa ci delluwaat de bis bu ngeen déggee ne Ali Sène convoqué na xëri xawma ban avocat moo may layal nanga def ak cooro mbaa kenn yebul moo àdduna nii la demee Sénégal lii la ñu xam démocratie lii la kaf ak ree àq ak yelleef ku ne am nga droit wax la la metti man li ma metti ci réew mi mooy liñ teg sunu maam Ousmane Sonko point loolu rek ma metti de waaye bu layam woon ba pare toog ma layam ba pare fekk la fi nga toog Ali Sène nuyu la ak ñaari loxo ni la téel a miir waaye fekk Ousmane Sonko layamul ba pare naan ko tu fonde ngay doon mbale